ci ngëneelul weeru koor ñu tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ni mooy boroom tur yu rafet yi mooy boroom misaal yu kawe yi moo xereña lim bind ci lu njëkk ak ci lu mujj ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonente bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi moo ngi julli ak a sëlmal ci moom yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñom ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaami yàlla yi anu ragal yàlla sunu boroom dëgg-dëggi ragal yàlla loolo nag mooy wattandiku lépp lu koy merloo ak sàkkoo topp lépp luy waral ngërëmam ak di ko sant ci xéewalam yi muy sëmbërtal ci sunu kaw sunu boroom kat andilati nanu weer wu tedd mu andil nu ci xéewal yu dul jeex weer wii ci la yàlla wàcce alquraan mu làq ak njub ak wépp yiw ak lépp lu leeral lépp àdduna ak alaaxira weer wii ci la sunu boroom di ubbee bunti yërmaande ak i xéewal weer wii yàlla day tëj bunti sawara di wax képp ku tuub dellu ci moom mu jéggal la say ñaawteef weer wii kuy woote aw yiw kuy woote lu baax day woote ni yow mi bëgg lu baax gaawal jëm ci topp yàlla waaye na ngeen wattandiku mooy yàlla yow mi sàkku aw ay gàttanilul te tuub say ñaawteef weer wi sun boroom waxtu dog wu ne da ciy goreel ñu bare ci sawara ci gépp guddi waxtu wu nu dogee kon nanu taatan barke yooyu ak xéewal yooyu sunu boroom di joxe képp koo xam ni boole nga jàpp mooy bàyyi lépp luy dogloo ak bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw jépp lu araam te def ko ngir sàkku tuyaaba ak sàkku ngërëmal yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp te dana la yëkkatil ay daraja waaye nag cey képp ku dëjërle ni dangay moy yàlla ci weer wii danga ciy def ay tooñaange dangay xotti ay der dangay xuus ci ay bàkkaar da la wóor ni yàlla amut soxla ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan ak bàyyi say bànneex kon koor a ngi noonu yàlla da ko farataal ci nun ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nu am ak ragal yàlla ngir nu dimbandikoo ci bàyyi gi ñuy bàyyi sunuy bànneex defar sunu diine moo tax bu demee ca sooratul baqara ca aayab 183 sun boroom ni yéen ñi gëm yàlla farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ca xeet ya leen jiitu ndax ngeen am ak ragal yàlla kon kat wax nanu ni koor mooy wasiila bi gën a dëgër gën a màgg ngir am ak ragal yàlla ci lañuy amee yool bu màgg ak ngërëmal yàlla kon jaamu yàlla gii di koor màgg gu màgg moo tax sun boroom jagleel ko boppam addis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni jépp jëf ju doom aadama jëf dañ ko koy fulal la gën a tuuti mooy benn bu ne ñu ful ko fukk nee na dana ëpp lool sax mën naa dem ba benn bu ne ñu ful ko juróom-ñaar téeméeri yoon waaye nee na lool lépp koor bokku ci koor moom yàlla moo wax ni moo ko jagoo moo koy fayal boppam ndax jaam bi daa bàyyi aw ñamam bàyyi ak naanam bàyyi bànneexam ngir man kon ki woor dana am ñaari mbég waxtu wu dogee dana bég waxtu wu dajeeg yàlla boroomam dana bég sunu boroom giñ ni xet giy génne ci gimuñu ko woor moo gën a neex fa moom laj ko lañ ba dàq ci laj ko lañ yi muy misk kon koor a nga noonu ab pakk la luy dox diggante nit ki ak mooy yàlla koor a ngi noonu day dox diggante nit ki ak mbugalug yàlla
day sabab am ngëneel akub yool muy jëf ju màgg joo xam ni sun borom ci boppam moo koy fayal boppam du yóbbal kenn ku koy fay te day muur ñi doon woor ci ak tabam akuk mbaaxam akuk rafetalam mu waajal leen ay kër ci àjjana am bunt boo xam ni ñiy woor dong dong ñoo fay dugg mu tudd baabu rayaan nga xam ni ca lañuy jaare dugg ca xéewal gu màgg googe ak dund gu sell ga dëkkaaleeg yàlla seen boroom mu waajal leen ci xeeti xéewal loo xam ni am nopp mësu koo dégg bët mësu koo gis am xel mësu koo xalam waajal leen lu ñuy bànneexoo ci seeni bakkan di ko bànneexoo ci seeni gët ci lépp lu ñuy sàkku ak lépp lu ñuy xemmeem waajal leen ay wàccukaay aku nganale goo xam ni ñu woor la ko yàllay ganalee ak taraanga ak xéewal ngir ñi ragal yàlla looloo tax sun borom di wax ci alquran ca suratul xaaqa aayab 24 ni lekk leen naan leen ngir la ngeen jiitaloon ci àdduna mooy yéen ñi doon woor ngir man kon nun ak yéen ñépp yàlla nangu sunuy koor nangu sunuy julli yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haasa wa astaghfirullah likum wa li saa'iril muslimin boo liggéey YouTube da ngay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem ci son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga ci jot insha Allah rabbi